ki nga xamante si nii moom mooy Kya Aidara. ma lay wax dama laaj ko médecine. liste góor jigéen bi nga xam ne war naa génn ñu war ko publier dinaa leen wax benn affaire pour ñu xam ne liste bu valable la wala liste boo xam ne dañ koo falsifié ñett ñi bis bu ñu nekkulee ci liste góor jigéen bi war a génn na ngeen xam ne gis nga liste bi baaxul. Ñaaxarañ Lo mënta bañ a nekk ci liste bi leer naa leen wax. su rombee ma ñan kase maay ambassadeur góor jigéen yi man làkkatuwuma nëbbatuwuma te man ku ma xam-xam na ma ci am fit xam na ma ci sincère xam ma ci mën sama nit dama ne sa coow leeg Aïda Ndiongue dama bëgg mu dakk tey na coow li fay tey wala yow loo gis Alassane Mbaye xamal ne man dinaa leeral sa digganteeg Cheikh Diop li tax Pape Diallo bàyyi la ba soo leen fekkantee kër aram wañ lépp nga sama digg loxo bi Cheikh Diop mi nga nangu la nga def lu tilim def lu salte dinaa la leeral la ba leeral la almadi fe ngeen daan daje ak yéen ñoom Mamadou Mbaye Garmi ak ñoom Jibi Daraame almadi kër ga ca biir kër gu ruqe ga yëpp dinaa ko leeral dama ne Alassane Mbaye may naa la fii ba guddi nga ànd ak say mbokk ànd ak ñooñu di la dogo sukk yooyu di la dogo nga dem tuubale Aïda Ndiongue man li ma lay wax man tamit dama la wax connaissance de cause. man kay xam naa li ngay wax. yaa ngi dégg ki feebar di def traitement suy naan garab bi yaa ngi dégg dafay nekk sous contrôle médical dañ koy jox 3 mois yu nekk dafay def prise de sang. prise de sang yu def prescription. 3 mois yu nekk suy def prise de sang ñu xool élevé taux feebaram magnum bi ndax yéeg na su dee magnum bi yéeg na mooy moom dafa mel ni venam suñ ko daggee sax su jëlee deret bi toqal ko sax jox ko nit mu naan sax du am jàngoro sida bi waaw waaye su dee magnum bi wàcc na mooy moom tey mu tëdd ak roxsu am hépatite B déglul bu baax li ma la wax roxsu parce que ñi la mën a wàllu sida comme tey yow su dee amoo benn virus du la gaaw a dugg tey li lay mën a wàllu sida mooy day fekk nga am hépatite ci la sida bi di gaaw a dugg. hépatite B. hépatite ubbi leen commentaire yi. hépatite foo ko dégg xamal ne kooku su tëddee ko am jàngoro infection sax da koy gaaw a am parce que hépatite. commentaire yi ubbi leen ko c'est bon. waaw merci. parce que hépatite 80% la pour nga am jàngoro VIH. parce que hépatite dafa jege VIH. hépatite B. waa hépatite dafa am ay dafa am hépatite A am hépatite B am hépatite C am hépatite D. ak prostate tamit jege na feebar bi de. prostate tamit dafa jege. ak urine héréditaire. urine héréditaire mooy tey ki nga xam ne. urine héréditaire mooy ki nga xam ne dafay saw. dafay saw su sawee ba pare bopp nu mu tudd catu kooyam bi di xasan loolu urine héréditaire ay tax yow kàngam bi nga indi. nga ne bu sawee ba pare lan. bopp kooyam bi di xasan. loolu mooy urine rox man bëgguma woon nit ñi xam ne man bëgguma woon nit ñi xam ne dama jàng meftin yaa ngi ne ba bëgguma woon nit ñi xam sama vrai lii daal visage te yaa ngi may wax bëgguma nit ñi xam sama vrai. Kya dafa am ku ma vocal tey xam naa nag ci mbokkam yi la du ma teg vocal bi nee na naa ko dimbali nee na Kya incha allahu rabbi moom dina dem defi test dépistage ndax wàllu ñu ko feebaram déet bu dee li ñuy wax dëgg la ma ne ko nu mu gën a gaawee na def dépistage bi bu ko defee test yi nga yónnee ma ko ma mën a wax Sénégalais yi ne Kya sida na wala sidaawul lii laa wax tontu maire bi demal nga def test yi jamono Jibi Daraame message naa ko mi ngi nii profil am bi ci nekk Mama Sidi dafa ëmb ba 10 ndeysaan jabaru Jibi Daraame ji dafa ëmb ba 10 barke Serigne Babacar Si jabaru Jibi Daraame ji daa ëmb ba ci nopp yi biir baa nga rëy léegi mu wasin billahi te feebaru sida bi bu ko amee doom ji am ko fu jëm jabaru Jibi Daraame bii dafa ëmb ba 10 maa leen koy wax tey daa ëmb ba 10 moom mii ngeen di gis waaw daa ëmb ba 10 daa ëmb ba 10
léegi kii bu amee feebaru sida bi fu ñu jëm ah fan la ñu jëm bu amee feebaru sida kaa bi nag benn affaire laa ci am wuy ma man du ma xanaa Pape Cheikh Diallo yebut ay doomam yebut ay waajuram yebut ay famem ak Pape Cheikh Diallo nu mu mel si digg Sénégal ñi ko bëgg taxaw ñi ko bañ taxaw ñii naan lu ñu koy tuumal am na ñii naan amul ak lu mu liggéey si digg Sénégal carte général su commencé woon ñëpp dañuy daw di seetaan yi ndax bëgg buñ ko bëgg xanaa Pape Cheikh Diallo dofut ak yebut waa Sénégal bàyyi taxaw si juge bi na ko carrément man borom ñaari turi laa papa dama am doomu jàngoro ji xanaa Pape Cheikh Diallo yebewut noonu waa Sénégal wax su dofee nag noppi ko. képp ku nekk ci Faramareen gi danga war a am test obligatoire képp kuy dox ci Faramareen gi commencé ci Wally Seck ba ca kay bale seen ba ñoom ñëpp dañ leen war a defal test lu leer laa leen wax gis nga Faramareen gi ñoom ñëpp a war a def test parce que gis nga affaire feebar bu bon bi politique sanitaire la te ñi nekk ci showbiz bi ñoom ñëpp dañ gis nga showbiz bi ñoom ñëpp lañu war a tester. ba ku la ko wax doo ko gëm parfois nga nekk ak nit exemple ci Pape Cheikh Diallo exemple li ko dal barki dee moo njaay benn ci man lay tàmbalee ku ma ko waxoon ma weddi ko te tey jàpp nañ ko loxo ci poos muy ay preuve leer naññ exemple la rek kon gars yi Sénégal ñoo ko bokk jeune ak jeunesse ñun xale yi maanaam ñooy avenir u Sénégal combat bi yéen waa université di ngeen cee participer pour Ousmane Sonko accéder au pouvoir ñun ñi nekk ci internet bi dañ cee participer pour Ousmane Sonko accéder au pouvoir man Xarit Sadou Kocc bi à ma part personnellement man yéen laa àndal ci ñi nga xam ni lu baax rek moo leen tax a jóg ak xeex li nga xam ni mooy seen àq ak seen yelleef man yéen laa àndal yéen ndawi université yi dama koy wax c'est clair loolu samay responsabilité bopp la samay responsabilité la mais nag bu leen nangu nit di leen sédd ci gaalu xaj ngeen fekk leen fa ngeen fay lekk bu leen nangu benn politicien maanaam du ngeen ay politicien dëgg moo war a wér Pape Cheikh Diallo nu mel si digg dëkk bii ñëpp di ko tuumaal lu bon ñii taxaw naan dëgg la moom la ñii taxaw naan du moom ak lu ñu ko wax lépp mu taxaw moom d'accord ne moom borom ñaari turi la ba pare lu ñu koy waxal moom la dafa am doomu jàngoro ji loolu mënu ma ko gëm de mënaguma kaa gëm wallaahi ansi mënaguma gëm lii billaahi wallaahi taala Pape Cheikh Diallo yebewul waa Sénégal nii. maanaam benn dof bu jóge fële dëkk bëgg a dugg biir université bëgg leen a politiser lànk leen ay ndaw ngeen da ngeen di jàng moo leen ñor moo leen tax a jóg ne leen ci. Abba No Stress mënta bañ a nekk ci liste góor jigéen bi kii di Wally Seck mënta bañ a nekk ci liste bi ak liste buñ fi mën a génnee naan liste yi mooy liste góor jigéen bi ñett ñii buñ ci nekkulee nañu xam ni liste bi baaxul leer laa leen wax ñett ñii mënuñoo ñàkk nekk ci liste góor jigéen bi après keneen ku cay wañ a nekk nag c'est ton affaire mais ñett ñii moom nañ ca nekk pour ñu xam ni liste bu valable la bu authentique. maa ngi baalu ak sénégalais yëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant maa ngi lay jégalu bu baax a baax ndaxte li olof naan lu la bett man la wàllum Pape Cheikh Diallo bi daf maa bett toog naa ñaari fan yoo. gars yi réew mi tas na de ay waaj jile waay waaw Youssou Ndour ay waaj jile Youssou Ndour li may dégg ci suuf Youssou Ndour li may dégg ci suuf ak sarak ji muy Buuba Ndour mi booy bu amee musiba dina am de adiyeen Youssou Ndour diyeen yow na xaaruñ la foofu nag ngay roofante ay koy ci tuur Youssou Ndour ay waay Ndour a wàlli mbir gan lii waay yel na ba mu doon dégg waay Youssou Ndour li may dégg ci suuf man xabaar yi ñu may jox ngir yàlla ngeen di yel na ba mu doon dégg doom yu da ngay juf xamante ne daw ma liggéey parce que tellement que affaire bi daf maa bett mais dama leen bëggoon wax benn mbir
ne leen Pape Cheikh Diallo bi ma koy xam du réseaux sociaux moo ñu boole mosul am du tey dafa yàgg loo xamante ne ëpp na ñaar fukki at loo xamante ne dem na ba ay 35 ans ma xam Pape Cheikh Diallo kon xam nga ne loolu nekkul tey te yàgg na Pape nag nekk sama frère du dëgg waaye tey bu juumee amaana bu nekkee ko am dégg-déggal war ngaa xam ne man waruma ko mën a yedd ci penc dëgg la li mu def du ma ko conditionné li police wax li gendarmerie wax du ma conditionné mukk li Pape Cheikh Diallo def waaye yëf yee ma bett parce que xalaatewu ma ko woon nii comme ni ko nit ñi xalaatewu ma ko woon pour man ay nit dañoo ñëw rek bëgg a yàq deram man noonu laa ko gisee woon mais après bi ma demee ba toog ba gis affaire yi ba dégluwaat ko laa xam ne li ñuy wax kon lii moo am donc Pape Cheikh Diallo dëgg la du ma conditionné nit nekk góor jigéen ba pare di am feebar di ko wàll nit du ma ko nangu rafetul baaxul jekkul du dëgg waaye sama nit la su ma koy yedd du ma ko yeddee ci biir penc su ma koy xas du ma ko xasee ci biir penc su ma koy wax lu ñaaw du ma ko waxee ci biir penc donc lu ma mën mooy wax sama xol moo ma yóbbu sama xol laa waxee parce que sama nit la moo tax donc maa ngi baalu ak ñëpp ndax bëgguma guddal wax ci mais maa ngi jéggalu képp kuy sénégalais képp kuy doomu aadama rek maa ngi lay jéggalu nga nekk Sénégal nga bañ a nekk Sénégal maa ngi jéggalu. parce que milieu góor jigéen la milieu lobby la te fu mu nekk nii yamunu entre ñoom dañuy wër di wàlle donc nañ leen jël Faramareen ji depuis Wally Seck ba ci suuf kay bale seen ba ak kay ibbi buntu ba sax nag ñoom ñëpp ñu defal leen test. lu ñëpp di baalu àq ñëpp xam nga rek li ñuy naan lu la bett mën la loolu kese ma jàpp. Cheikh Diallo mun na tëdd lu ëpp juróomi at ci kaso bi moo ci bi Dramé te duñ leen bàyyi mën nañu tëdd aussi lu ko gën a néew. voilà gaay oh liste bi mu nga ca Malick Thiandoum mu nga ca biir Youssou Ndour nga ca biir liste bi am na Bouba Ndour am na Malal Talla am na Bitey ay wàjji waaw léegi rek ñi ñoo fi war a toog nii di kattante ci tuun nii ba kañ dama tiit Youssou Ndour la dugal ci lii doom. balaa 6 mois di jot ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi seen kër loolu laa leen bëgg a expliquer salaamaaleykum gars yi ki nga xam te ne mooy Saliou Dicko nekk procureur bu tribunal des grandes instances bu Guédiawaye moom moo jël dossier bi jébbal ko juge d'instruction bi parce que moom amul lu ko doy tax mënul leen yóbbu flagrant délit dossier bi nag criminalisé wuñ ko ay délit la lépp li nga xam te ni toppee na leen ko c'est des délits yi nga xam te ni sunu code pénal bi am na lum ci sàkku si ay daan donc lu ci mel ni transmission VIH bi rek mën na leen si daan lu ëpp juróomi at mais nag dafa am lu nga xamante ni am na mooy information yi nga xamante ni moom ngeen jot ci presse bi ak li nga xamante ni la Pape Cheikh Diallo wax bi mu jàkkaarloo ak Saliou Dicko dafa mel ni yàlla ak yaani donc loolu moom moo tax ak ñeneen ñi nga xamante ni dañ cee bokk ñu war leen wooyu loolu tax Saliou Dicko jël dossier bi jox ko juge premier d'instruction juge bi nag dana instruire dossier bi lu tollu 6 mois balaa 6 mois yi dina boucler dossier bi pour mun leen joxaat ko procureur mun leen sàkkul date ñu dem jugement mais ci biir 6 mois yi nag bi instruire dossier bi dana leen woowaat déglu leen fu la nga xam te ni moom mooy ci tribunal bi dana leen woowaat ñu defaat confrontation dana am ñeneen yi nga xam te ni tudd nañ leen dana leen woowaat donc dana boole loolu noonu yëpp enquête yi nga xam te ni dana ko defaat léegi bu enquête yi matee nag si la ñu leen di soog a jugé donc nag bu fekkee woo na leen ba seen enquête jeex Pape Cheikh mën na demander liberté provisoire mënoon ko may wala ñu defal ko contrôle judiciaire wala bracelet électronique donc ça dépend ci li nga xam te ni moom la juge bi di apprécier en tout cas daal di leen wax ne leen dossier Pape Cheikh bi képp ki nga xam te ni yaa ngi ciy wax lu la wóorul après mën nga ci am problème nañu bàyyi yoon def liggéeyam lépp li nga xam te ni ñi nga ciy wax bëri na ci li nga xam te ni amul moom Pape Cheikh daf ko niyee wax ni loolu ñu koy waxal ay tuuma yu ñuy teg ci kawam la yoo xam te ni dara amu ci jaa ngeen jëf. 14 góor jigéen yi ngeen di gis ni yëpp le doyen des juges d'instruction inculpé na leen place leen sous mandat de dépôt mooy yóbbu na leen prison ñoom ñëpp tey jii ci talaata gi. asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di jaar donc 14 personnes yi ngeen di gis nii bokkul ak dara ak 12 personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci affaire Pape Cheikh Diallo bi 14 personnes yi beneen dossier la boo xamante ni police moom moo ko hérité mu nekk ki nga xamante ni mooy français bii ngeen di gis nii muy Pierre Robert nga xamante ni depuis 2017 dafa créé woon benn groupe boo xamante ni dafa am ñoo xamante ni da leen formé ñuy wër di tëddee xale yi di leen filmer
di jël vidéo yooyu noonu di ko jox te ñoom ñi si ëpp si ñoom dañoo yor jàngoro sida moom daal objectif moom mooy nu mu gën a mën a tasee li nga xam ne moom mooy jàngoro bi fii ci Sénégal. donc bi loolu amee ñu jàppoon ko depuis avril 2025 fii ci France Beauvais tëj ko ci kaso bi ñi nga xam ne ñoom ñooy français yi ñoom ñoo yónnee Sénégal li ñuy wax commission rogatoire ci dossier bi pour ñu mën a topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci taxe. donc ci loolu le police bu Sénégal jàpp ñi nga xamante ni moom mooy 14 personnes yii nga xamante ni ñoom dañ doon lëkkaloo ak Pierre Robert bi nga xamante ni moom mooy doomu français bi am jàngoro sida bi bëgg a tas biir Sénégal. donc ñoom ñëpp doyen des juges bu instruction inculpé na leen placé leen sous mandat de dépôt. ki nga xamante ne mooy doyen des juges bi mu ngi leen di toppee traite de personne nga xamante ni loolu rek yoon mën na la si tëj lu ëpp fukki at. sama gars yi liste bi gars yi léegi liste bi am na benn booy tiktokeur bu dëkk Touba tur bi commencé N ci liste bi la bokk. gars yi am na benn waykat tur bi commencé B ci liste bi la bokk. am na aussi benn pa géwël boo xam ne mbaxana yooyu lay sol comme mbaxana boobu góor jigéen di solo mbaxana moom bu ko kenn solati dégg ci liste bi la bokk. gaa yi yoo ko dangay jóge fu ko foogewul de ak benn fecckat boo xamante ni nii dafa nekkoon ci benn waykat jóge fa dem ci beneen fecckat allahu akbar yéen a bon xaalis moo leen jaral lu nekk ak bëgg li nga xamante ni moom mooy acte contre nature mi ngi leen di toppee aussi association malfaiteur mi ngi leen di toppee aussi transmission du virus VIH mi ngi leen di toppee aussi pédophilie. donc chef d'inculpation yi rek benn boo ci jël rek daanaka mën na la si tëj fukki atub kaso donc loolu mooy information bi xam te ni tey amoon nañ ko jaay ngeen jëf.